seen émission ndoguli ci Baol Média FM ngeen di ci ànd ak Mor Mbaye Cissé Diop moo leen koy présenté tous les jours à partir de 20h lay doon fii ci biir Baol Média FM 97.1 ñi ngi ciy dalal bépp way politique bàyyi wuñu kilifa diine bàyyi wuñu kilifa aada yow mi bëgg ku la dalal mën nga jaar ci numéro de téléphone bi 77 504 04 79 77 504 04 79 ba tey yow mi bëgg a sponsoriser émission bi Baol Média ubbil na la ay buntam mën nga ko jaar ci 77 177 43 70 77 177 43 70 Baol Média daal ca kaw ci kanam ci lu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki auditeurs yi suivre seen rajo Baol Média FM ci Touba Mbacké fréquence 97.1 yéen ñuy suivre ci biir réew mi bitim réew via suñu site Baol Média ak suñu rajo TV.com ñu del si waatal leen seen émission ndogu ak Baol Média ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. tey nag ñu dikk ak yéen fii ci Touba di dalal benn responsable bu bokk ci APR ñu koy woowee Moustapha Seck nekk fii ci diwaanu Touba Jannatul Mahwa ba nga ne aussi yor baas itam ci Bokkatal Moubarak Moustapha ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax ci nangu gi ñu nangu nekk tey suñu invité du jour. jërëjëf sëñ Mor Mbaye ñu ngi nuyu waa Sénégal ñu ngi nuyu également waa département bu Mbacké ak waa Touba. ñi ngi nuyu suñu mbokk APR yi ñi ngi nuyu suñu mbokk yi def politique nekk ci opposition bi waa PDS waa Rewmi waa AFP ñëpp. waaw Moustapha bu ñu bëggee xam sa parcours ci wàllu politique en résumé. waaw ginnaaw bu ñu sante yàlla di ñaanal la xalif général des Mourides mu yàgg fi te wér Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou yàlla wéral ko ba liggéey bi oyof ci kawam toy. suñu parcours politique depuis quelque temps ñi ngi ci département bi di yëngu ci politique jaar parti bu ñuy wax parti démocratique sénégalais di PDS amoon fa ay responsabilités yoroon UJTL bi de 2011 à 2017 nekkoon le comité de liaison fédérale muy CLF bi jiite ko lu jiitu loolu en 2006 bi président Sall ñëwee doon monté section yu PDS yi ñu yoroon responsable des jeunes bu Jannatul Mahwa ak zone bi ak section bi ci aju Bokkatal Moubarak Touba Ndiarème Madiyana et consort yaakaar naa foofu la ñu jaaree jógee fa ñëw comité de liaison fédéral bi bokk benn bureau exécutif national bu UJTL ci jamonoy Baragay yaakaar naa ni daal foofu lañu fi jaar ci politique ba ni ñu ñëwee APR en 2017 le 2 février 2017. lan moo la motivé nga quitté PDS ñëw APR. li ma motivé ma quitté PDS maanaam lu simple la PDS mu nekkoon sama parti politique du jëmmi programme wala def lu baaxul moom moo ma fa jëlee mais dafa doon parti boo xam ne si nii soo doonee ndaw dañuy bëgg nga dépendre ci un leader toujours dana am benn Fallou Mbacké booy sukkandiku wala nga am benn Serigne Bara Dolly mooy sukkandiku wala am Moustapha Cissé Lo wala am Massamba wala Mademba te bu la yàlla bindee meloo noonu soo rayantee ci sa bopp ba am responsabilité dañ lay xeex lii moo ma jëlee PDS dama doon rayante sans l'aide de personne ba jël comité de liaison fédérale téye ko responsable bu mu ci dimbali amul au contraire dañ ma doon xeex ñi nekkoon ci dëkk bi biñ koy xëccu en 2011 ñu rayante ba jot ci biñ ci jotee fulla gi ñu war na joxuñu ko fayda gi joxuñu ko ñi nga xam ne si ni ñoom la parti reconnaître fii teg leen fi ñu nekk fi bu ñuy investir ay liste dañ lay yóbbu fa gën a sori te dama jàpp ni ku yor instance bu mel noonu lu fiy cërub jeune ça te revient au droit loolu la jàpp mais dañ lay xeex di jël seen jeunes yi nga xam ci ñoom la ñuy àndal di leen teg ci sa kanam bañ la jox considération waa Dakar yi léeg-léeg dañuy ñëw ba génn fi doo yëg mu mel ni daal yow da ngaa mënul ñàkk a ànd ci parti bi te it nag man li olof di wax mbaam du wëri lawbe ñun bu ñu nekkee ci base bi di sonn di def politique daanaka sax ñoom ñi ci kaw ñooñu rek ñoom ñooy tax bu yàlla dogalee mënuñoo xam loolu man damay jël samay responsabilité loolu nag beraluma ko PDS beraluma ko APR beraluma ko kenn bu yàlla dogalee la ma metti PDS APR mu arrivé war ma fii damay def na ma defaatoon lu ma ci am sentiment man fu ma nekk dañ may reconnaître xam ma ndax politique daa metti kenn joxuma ñaari dërëmam sama xaalis lay politique kon bu fekkee ni lu la moindre des choses mooy jox la benn considération mënul am da ngay téye sa bopp xam li ngay def man bokkuma ci ñi naan yàlla nuyu benn parti politique yàlla nuyu na la ca gisuma ko loolu du ma ko def. voilà Moustapha bundu xatal yooyu ñu la doon def PDS ba mu tax nga quitté fa est-ce que yooyu noonu amul APR présentement. waaw xam nga maa ngi koy sentir chaque jour maa ngi def allusion
APR ñi may bundu xalaal dañ jut samay maas maanaam du ma seen morom ci loolu laa bëgg a waxee am na fi ñoo xam si dañ lay sajj xeef di la xeex mais ñooñu ay kàngam lañ wala non duñ ay kàngam ay booy lañ yoo xam ne si nii sama présence moo leen di déranger loolu laa mën a jàpp boo gisee ma mën a boo yooyu jagam egguñu ci instant de décision yi est-ce que buñ la bundaxalee la est-ce que dina war na mën a tax nga yow nga quitter parti voilà moo tax ba léegi ma resté fii raison pour laquelle ma des bi APR bu fekkoon ne tey ay kilifa ñoo koy def kenn waxatu ko damay taxaw affronter leen gën dem sama yoon mais ñi koy def damay xam ni maanaam présence su Moustapha ci biir parti bi moo leen di déranger parce que dañuy jàpp ne day jël seen place man loolu laa jàpp boo déggee élection législative yi passé ñu naan Moustapha dafa voté sanction ñu ko wax ñëpp ay boy lañ ay jeunes yoo xam ne si nii man ak ñoom xamante nañ bu baax a baax bu yàgg bokkoon nekk PDS bi mu ñëw affaire yi déranger. est-ce que yooyu itam dañ la placé wut ci liste bi fu baax moom itam moo tax itam nga battre campagne comme les autres. dama battre campagne comme ni ma ko war a defee gis nga dama lay wax sëñ Mor benn affaire bokku moon sax ci liste bi xaaru moon bokk ci liste bi également parce que bi may ñëw APR ak bi ngay confectionner liste yi soriwul kon xaaru moon di ñëw rek ñu may dugal ci benn liste. est-ce que jàpp nga da nga battre campagne en faveur de l'opposition. bu ma ko doon def dama ko def officiellement du ma ko def officieusement aussi parce que je suis indépendant su ma doon battre campagne en faveur de l'opposition dama koy def officiellement du ma ko def officieusement parce que du luñ ma jox loo xam ne si nii day tax may battre campagne di ko nëbbu du luñ ma fal du leneen loo xam ne si nii nit mën na ci teg baram kon man damay jël samay responsabilité su ma dee opposé wu damay opposé wu su ma dee ànd ak pouvoir damay ànd ak pouvoir je suis très indépendant sur le plan politique raison pour laquelle du ma battre campagne di ko nëbbu loolu ñu ko doon wax c'était pour tenir maanaam deru Moustapha ba nga xam ne si nii maanaam considération xëy na bi ñu ko war a jox wala wóolute gi ñu ko war a wóolute duñ ko def loolu lañ doon joué ci échec nañ dañ cee échec dem nañ ba di wax xaw ma comment dire celui qui va au palais Nangam Cissé. kan le gars qui sant Cissé ca nekk un proche du président de la République Cissé comment il s'appelle encore. lan lay occupé au palais. Palais c'est un conseil technique du président. Mamour Cissé oui. dem nañ ba woo ay Mamour Cissé dem woo ay service de renseignement yu nekk fi ñu leen koy wax pour ñu bind rapport yooyu mu dem. te loolu amul benn effet amu ko man sëñ Abdoulaye Mbacké Gaïndé Fatma en personne wax nañ ci mu ni ma y a des gens qui viennent ici ñu ñëw fii di wax ni da nga voté sanction mais loolu góomu ko parce que xam na la effectivement loolu moo am su ma doon voté sanction du ma ci xaar ma Samba du ma ci xaar ma Demba du ma ko nëbbu je suis libre yooyu lañ bëggoon pour mën a écarter la sori la ak kilifa yi fi nekk ak yooyu rek mais vraiment amuñu ci. Moustapha sa biir kàddu dégg nañ li nga wax par exemple APR yow nee nga gars yi dañ lay sis mais puisque amul benn leadership kenn par exemple nekk fi coordonné gox bi yéen ñëpp yéen a yem même niveau puisque amul coordonnateur aussi est-ce que buñ la siisee itam waroo dëggal sa bopp ci parti bi nga ne kenn appelé ba puisque amu leen benn leadership boo xam ne que moom mooy coordonné mooy jiite parti bi aussi. xam nga man la coordination sax dama koy laaj xam nga dama yemul sax ci ay dëggal sama bopp gis nga coordination wu APR fii ci département bi dama koy laaj. romb naa dëggal sama bopp man dépassé naa dama bëgg nekk coordonnateur départemental APR. est-ce que am nga base bu mën a tax nga mën a imposer wu nekk coordonnateur ay député nekk fi yeneen kàngam nga bëgg a imposer sa bopp. xam nga député nga wax député man ñoom seen député ñoom la concerné man xam nga lu ma concerné sama base politique. gis nga tey jii nii Touba bu fekkoon ne dañuy wut liste damay sóobu ci ndënd mi bu fekkoon ne dañoo bàyyi liste locale. dinaa créer liste dem xëccoo ji mairie bi te li ma gis bu jëmul kër dinaa créer liste dem assemblée nationale comme tout le monde parce que je vois que ni nit mbir mi fulla ak fayda la ak gëm sa bopp base bi ngay wax nag xëy na maanaam da nga ma xamagul bu baax moo tax nga may wax waxu base aw ma problème mu base benn problème mu base aw ma ko. mais Moustapha fii amul fii laa lay waxal de fii nii. fii ay ñoom Moustapha Cissé Lo nekk fi ñoom Sadaga Pata Diakhaté et cetera yow. est-ce que bu la président bëggoon a imposer sax ne la yow nekkal coordinateur bi yow doo ko wax ne ko président daal bàyyil ma bàyyi ñeneen ñu jiite ko. Pata Diakhaté ëpp ma base politique xaalis la ma ëpp te xaalis moom yàllaa koy joxe ça n'a rien à voir avec la politique. Pata Diakhaté gisoo ñuy topp ci ginnaaw oto yi. dama la wax ni la ëpp ma base politique moom Pata Diakhaté laa la waxal man. Pata Diakhaté laa wax ñeme naa ko concurrencer fii nii ci dëkk bi. Moustapha Cissé Lo milité wu fi dëgg la mi ngi ci dëkk bi di doxal mais wax na lu leer na ñu nee na Dakar lay milité léegi kon ku fi des Lat Seck Sadaga ëpp ma base politique
Pathé yow Pathé Jeunesse en marche ci ginnaawam lañ nekk parce que moom pare officiel te Jeunesse en marche ay kàngam yu bari ña Jeunesse en marche bi ñuy def seen Jeunesse en marche bi dañoo ñëw ba sama kër fii nii consulté ma ni ñu consulté Pathé Diakhaté jox leen li am ma jox leen li mu am bu ñu ma joxuloon considération duñu def loolu ils sont venus si fii nga toog ñëw nañu fi waaye ñoom ñu ngi rangé wu ci ginnaaw Pathé ak li bu Pathé boole ak li mu àndoon est-ce que da nga Jeunesse en marche ñoo rangé wu ci ginnaaw Pathé benn parti ci Jeunesse en marche ñoo rangé wu ci ginnaaw Pathé. Ah bon donc Jeunesse en marche nga bëgg a wax dafa am deux camps am na ci ña ko fondé woon nekkatuñ fa mën naa la jox lu leer naññi. ñan ñoo fa parce que y avait des Moustapha Sylla y avait d'autres gens yoo xam ne si nii ñi ngi woon ci Jeunesse en marche bàyyi nañ yu ma xam ñu bëree benn équipe bu restreinte moo fa des ñoo rangé wu ci ginnaaw Pathé à cause de peut-être lu leen neex la ñoom la engagé mais jëmmi Jeunesse en marche bi nga xam ci ni moom lañu fondé woon ca début ba boobu existé tout parce que y avait des Cheikh Mbaye y avait des Moustapha Sylla y avait d'autres gens yoo xam ne si Cheikh Mbaye dafa quitté Cheikh Mbaye ñoom dañoo quitté ñoom ñëpp bokkatuñ Jeunesse en marche parce que affaire bi dañ ko personnalisé dañu def appartenance su kenn nit raison pour laquelle xëy na ñoo tax ñu génn mais jëmmi Jeunesse en marche ba taxoon ñu wax Jeunesse en marche moom Jeunesse en marche bi léegi aw tur la dénomination rek la jàpp muy ñoo xam ne si ña nga dem di ànd ak parti ñoom la engagé bu la neexee am nañ ci droit fii moom comme neex nga seet leader bi la doon nga dem ànd ak moom man nag ànduma ak benn leader sama bopp la àndal. Moustapha est-ce que gisoo ne seen parti bi dafa xaw a pëccaxoo kenn jiitewu te moo tax nga bëgg a imposer wu puisque Cissé Lo am na problème ak Pathé Diakhaté ñeneen ñi itam am ñoo xam ne am nañ problème seen biir nga bëgg a imposer wu yow profité wu ci occasion bi ngir fël jiite leen aussi. non en fait xam nga bu fekkee Cissé Lo ak Moustapha ak Cissé Lo ak Pathé Diakhaté dañoo am problème ñoom la engagé man l'essentiel li ma gëm mooy damay ndaw bu dëkk Touba di def politique. waaye nag yéen preuve tangible nga fi teg yoo xam ne que pour yow nga mën ne la jiite yow est-ce que c'est raisonnable que yow ñu ne Moustapha Seck Jannatul Mahwa moom moo nekk coordonnateur départemental APR ci gox bi quoi. léegi lan mooy jiite dañ jaay carte. papa bu fekkee parti bi dafa gëm ni maanaam nit. aw tur sans oublier les responsables qui sont à Baké Gallo Ba Abdou Baké Ndaw entre autres. xoolal dama ni parti politique dafa am nu muy doxee boo bëggee structuré da ngay jaay carte nañu jaay carte buñ jaayee man dinaa jënd sama militant dinañ jënd ñu seet ko ëpp la ñu jiital la man loolu laa gëm mais gëmuma ni nit day am aw tur daa war a jiite parti bi man góoma loolu li ngay wax ni problème mu tur la Gallo Ba dafa jiite lu dafa am lu mu jiite Abdou Mbacké Ndaw am lu mu jiite nangam ak nangam am lu mu jiite bu ma nekkoon ci posture bi ñu nekk man naa dinaa doxal lu ëpp li ñuy doxal man loolu laa gëm ndax li ma nekk liñ nekk nekkuma ci ca maa ngi doxal ni fekk nga ni jant kon ma gëm-gëmu ni maanaam ñoom seen i tur maanaam dana tax maanaam ma croiser les bras. est-ce que tey boo nekkoon coordinateur di nga mën a fexe ba nga xam ne que ngeen di gagné gox bi. xam nga gagné gox bi moom beneen affaire la ndax gox bi li koy gagné liy gagné gox bi dafa am ay problèmes yu sew yoo xam dafa nekk ci biir benn responsable politique yi fi nekk yu jubóowut kenn ku ne di damante ay xef di damante ay bant. loolu ci la bokk. ñaareel bi mooy président Macky en personne. quelque part il est le responsable des GCSEC à Touba. nan la ci nekkee responsable. nu mu ci nekkee responsable mooy Touba c'est une grande ville Touba a une agglomération une très grande agglomération boo xam ne si nii ëpp na dayoo à part Dakar ngay wax Touba te joxuñu ko considération bi nga ko war a jox. Touba bu fekkee problème de nomination la Touba mi ngi ci avant ñuy def ouverture des listes électorales bi passé nii ñu ngi woon ci 276 000 électeurs. tey dolli minimum moom dem nañ 280 290 wala 300 000. est-ce que li ngeen jubóowut itam moo tax président di leen sanctionner pour di leen yar bëgg ngeen jubóo. waaw xam nga aussi c'est pas à président de nous sanctionner ñàkk jubóo gi yàggoon na fi PDS bi ñu fi nekkee nii la ñu doon àndee Touba noonu la ñuy politiquer c'est ça la réalité bu fekkee da nga jël une ville comme Fatick teg ko au devant de la chaîne. wala nga di ko xaw a comparer ak Touba mais Fatick itam APR responsable yi fa nekk ñooy gagné seen gox. waaw mais parce que président dafa waxoon ne élection yi ku gagnéwul après dinaa la sanctionné. dañuy xuloo ko xeex rek de. xuloo ko xeex moom fépp la mais ñoom ñooy boole mais fii élection yi jàll ñu ngi lay tuumaale da nga voté sanction Mbacké am na ñuy tuumaale dañuy voté sanction. léegi Mor xam nga ab président amoon na fi 30 et quelques mille voix ca élection 2012 lu ci dolliku. du question que ni dañu ñàkk gagné dañu war a sanctionner est-ce que président bi mu jotee ci réew mi li mu amoon Touba amoon na ko Fatick est-ce que li mu amoon Touba amoon na ko Thiès ak feneen ak feneen il y avait plus de 30 et quelques mille voix 37 000 voix je crois loolu amoon na ko taxul ba tey mu am benn responsabilisation bu mu confier maanaam ñi fi nekkoon doon ko rayante ci loolu. donc Moustapha Cissé Lo fal ak ñeneen. Moustapha yow pour yow querelle interne yi moo tax que ngeen di. c'est ça querelle interne yi ak ñàkk a jox considération politiciens yi fi nekk politiciens yi fi nekk. ku mel ni Moustapha Seck ak ñi mel ni moom ñu ci bari seen poste la ñuy làmb di def politique buñ gisul lu ñu xam dañuy ubbi porte bi dem seen yoon
mais est-ce que yéen ni ngeen di xeexante ni seen biir président xamul ne bu leen gënee dooleel moyen yi ngeen itam du gën a yokk xeex bi seen diggante parce que ci nga ëpp moyen pour gën a liquider seen kii. tous les départements du Sénégal dans les 45 départements boo ci mën a dem politiciens ya fa nekk dañuy demal Tambacounda boo demee Kédougou Kassalika loolu mënul ñàkk ci politique noonu lay demee léegi daal li mu war a def mooy Touba c'est une grande ville ñi nga xam ne si ni mën nañ leen fee confier ay postes de responsabilité ñu confier leen ko ñi mën a nekk ay député mais sëñ bi Touba ñaari député lañ leen dugal ci liste nationale bi jaaduwul c'est pas normal bu ko waxul dañoo waxul dëgg. mais itam si amoon ngeen di député quand même seen liste. non xam nga lan la loolu liste départementale la mais liste nationale Touba war na am minimum 5 députés c'est ça la réalité. mais 5 députés yéen mën na leen fee mën a gagné responsable yi bari dañ leen di gagné seen bureau de vote aussi. non xam nga du question gagné xam nga lan la. taux de participation bi la ñuy xool buñ ci dépendre xool nombre de. mais taux de participation xanaa da ngeen a bëgg a dugal électeurs PDS aussi parce que fii PDS moo teg tànk ci gox bi. non doo xool PDS la wala APR la wala PDS wala AFP la da nga naan Touba nombre de personnes bii ñoo fa inscrire Dakar nombre de personnes bii moo fa inscrire nombre d'inscrits bi moo tax ñuy tànn ni département sangam nangam moo fa mën a am lu tax ñu jox sa Touba 5 députés jox Diourbel 2 jox Bambey 2. bokkul parce que électorat Touba la. voilà raison pour laquelle bu ñu demee national électorat bi ni mu toll noonu la ñu war a dugaleel national. Touba war na am 5 députés national am 5 députés départemental muy 10 députés ku gagné départemental bi nga xam ne yaa ko gagné ku gagné national bi nga xam ne yaa gagné mais li war ta war Touba li ñu moom lañ leen ko jox bu ñu leen ko joxut it problème dong lay indi tôt ou tard ay ndaw dana jóg taxaw laaj ko te joxuñu ñu li ñu moom. kan mooy ministre Touba kan moo fi directeur de société kan moo fi PCA. ñaari député moo fi am muy Moustapha Cissé Lo ak Abdoulaye Seck Sadaga ci benn électorat bu toll noonu ñooñu mën nañu gérer électorat politique xam nga li koy def ay moyens moo koy def da nga am sa clientèle politique foo xam da nga leen fa mën a dugal yor benn direction boo xam ne président yi gisul ne bu investir ci gox bi du mujj fenn parce que élection yi saa bu ngeen demee élection waa PDS la. mais xam nga investir fi dafay investirul bu fi investiroon ca loolu am su boobaa mu mën a def maanaam saisir mu mën a autosaisiru xoolaat. mais comme investir fi rek investir fi bu dee gagné dafay am responsable. mais au-delà de cela est-ce que yéen waru leen a par exemple ngeen relever défi bi ngeen gagné ba dem ci président on a gagné donc. non jox ñu suñu gëdd. xam nga y a des gens qui ne sont pas gagnés et pourtant ñu ngi leen jox li ñu moom am na. ci parti bi fii ci gox. Thiès Macky mosu ko gagné pourtant ñaata ministre la fa fal ak ay DG ki jiite poste ak Siré Dia ay ministre des forces armées ñeneen ak ñeneen da commencé gagné. mais est-ce que personne ressources yooyu itam est-ce que am na ci gox bi itam est-ce que am na fi mais est-ce que bari na fi. aussi waaw mais li fi am ñu jël ko xam nga personne de ressources yooyu noonu li fi am néew ko bari ñu jël leen parce que bu dee ay cadres yam am na fi am na ñoo mën nañ leen fal gis nga Gallo Ba mën nañ ko def ministre directement défendre ma ko xaw ma ko vraiment maîtriser ko mais je dis la vérité c'est un cadre. Cheikh Abdou Lahad Bali mi mën na nekk ministre keneen ak keneen noonu yooyu mooy tax maanaam politique bi tey jii boo ko defoon Gallo jàmbaar la bi mu nekkee maanaam santé ci santé bi gis nga li mu dugal fii nii boo ko joxoon benn poste ministériel dina mën a casser sa clientèle politique au moins ba booy mën a xëy di wàcc foo xam ne si nii bu fekkee jotee danañ mën a ñëw battre campagne fii nii mën a convaincre nit ñi mais yow amoo fukki dërëm yow jënde ndogu ba pare di def politique kan moo lay topp mais nit ñi buy ni ko olof di waxee kuy bojj ginnaaw du bàyyi kii bojj topp ki taxani. loolu jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi topp seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké fréquence 97.1 ñu leen di fàttali ni ngi suivre seen émission Ndogu ak Baol Média tey nag ñu dalal responsable APRS bii di Moustapha Seck Jannatul Mahwa Moustapha ba ndëgën ñu gis ne que pëccëxoo bi am seen parti bi moo tax ka am ñoo xam ne jóg nañ taxaw def ay cadre unitaire ku mel ne Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ginnaaw loolu itam Bassirou Diagne ak ñoom Sadaga taxaw nañ ne day defaat beneen cadre unitaire yow ci ban cadre unitaire nga ci bokk wala da ngay neutre. benn la ci bokk damay neutre. lan moo tax. Bassirou Diagne oo na ma Cheikh Abdou oo na ma mais bu fekkee dañu bëgg a def cadre unitaire nañ boole ñaar yi muy benn man je vois que man loolu moo gën a logique mais bu kii dee wote fii boo dalalee kii mu xas kii ka dalal kii mu xas ba pare ñun dañoo bëgg ànd doon benn loolu aussi logiqueul quand même xam nga aussi man je dis la vérité bu dee dañuy liggéeyal président Sall nañu gëm ni maanaam lii maye ndam mooy doon benn bu ñu mënul doon benn kenn ku nekk xam foo bay sa bopp nga bay ko fa. mais itam ñoom ñu jàpp ne que puisque cadre yu àdduna moom ñëpp mënuñoo ànd mais ñi mën a ànd ñooy ànd rek. waaw léegi ñi mën a ànd ñooy ànd loolu d'accord na mais su boobaa it Mor bu ma mënul ànd ak yow naa la di seetaan ngay liggéey sa liggéey may liggéey sama liggéey mais boo ma talalee micro ma ni Mor Mbaye Cissé lii Mor Mbaye Cissé laa mais loolu day yàq wala bu ma ko wut samay ndax wax ko loolu day yàq
xam nga ñi mën a ànd d'accord nañ ñu ànd parce que politique moom ànd moom daanaka amul mais da ngay remobiliser sa base de telle sorte que du ñu attaqué ma Samba du ñu attaqué ma dañuy nekk ci terrain bi di liggéey kee def noonu bu ko defee jàmm dana mën a am da ngeen mën a dajee fu nekk parce que ñi bokkul parti sax war nañoo mën a bokk benn terrain di liggéey ca du ñu xasante du ñu xulonte mais xastante ba xuloo bi moom moo amul fenn ñenn responsable yi jóge fee ne ñëw biir APR nii dañoo ñëw APR di jël ci tool bi maanaam di tibb ci bool bi def ci bool bi. ah bon loolu qu'est-ce que cela veut dire ça. Cela veut dire lan nga bëgg a wax foofu. Pathé Diakhaté ku mel ni Pathé Diakhaté la jël exemple. dis-moi une personne boo xam si ni ils étaient à l'opposition mu indi ko. mais Pathé Diakhaté day fekk ñi nga xam ne sonn nañ ci parti bi au moins que amuñuy teraanga par exemple mu jox leen au moins que duñ dimbali ko. je suis d'accord loolu lu baax la mais dañuy massifier parti bi man su ma amee dinaa xool koo xam si ni dafa sonn mu yëkkati alalam jox ko loolu d'accord naa ci lu rafet la c'est beau et bien mais aussi ci biir liggéey bi na nga xam ne ñii nga xam ne si nii nekkuñu ci parti bi. ca mën nañu apporter parti bi dara nga indi leen aussi ci la bokk. da nga jàpp ne Pathé Diakhaté day tibb ci cin li di delloowaat ci cin li. voilà loolu laa jàpp day tibb ci cin li di delloo ci cin li et puis am na lu ma seetlu loo xam ne si nii maanaam xam nga aussi dëgg bu lam bi wax dëgg wax fenn nit dafa war a indépendant ndaw surtout je lance un appel à la jeunesse nit day indépendant mooy soo amee loo war a wax da nga koy wax soo amee loo war a def da nga koy def man du ma la. da nga bëgg a wax ne ñi muy jox ay teraanga yi da leen tënk. man personnellement j'ai subi les conséquences. ah comment waaw comment. dama doon ànd ak moom. waaw parce que li ma lay wax ni sama mbokk la. sama nijaay la. bi ñuy ànd di liggéey ma am lu ma sentir ci parti bi ak ñàkk a dox ma taxaw dénoncé ko. mu ni ma man kuy ànd ak man da ngay yem ci man di ma déglu mais du caagante da ngay tëb rek dem ci rajo. Pathé moo la wax loolu en personne. verbalement face à face ma ni ko man les conceptions et les philosophies ne se discutent jamais. wala boog ci man ñëwuma fi di wax naan dama naan lii laay wax ak la dul wax damay ànd ak yow ci politique su ma amee lu ma naqari dama koy wax président Macky Sall su ma amee ci moom lu ma naqari damay taxaw ci rajo bi wax ko parce que sama keneen man doxiwuma noonu peut-être loolu moo ko traumatisé mu téye boppam ma téye sama bopp mu dem ba mu neex ko oto bi moo ko joxoon mu récupérer ko may ko keneen. dafa nangu oto bi mu la joxoon. effectivement loolu moom la engagé bu ko neexee parce que bi ma ko joxit bi ma demee ba ca bureau ba ñu wax dama leen indi leen papier blanc ak bic ma bind comme quoi que vous me prêtez une voiture parce que oto bi carte grise bi Pathé Diakhaté moo ci nekk ca oto bu Pathé Diakhaté génn fii mu ko defee mën nañu arrêté jël ko kon da ngeen may jox bi nga këyit ma bind li nekk ci oto bi li ma jëlaale lépp heure moo leen koy rendre maa ngeen xam nii laa fi jëlee oto bi loolu nettali nañ ko mu woo ma ne ma nangam ak nangam mais yooyu yëpp c'est des détails xam nga man xaaru ma woon ni maanaam oto bi dañ ma ko may kon jëli gi méttiwut kon nangu gi méttiwut jël nangu gi méttiwut mais nii la demee nit nag bu fekkee boo dee ànd ak moom doo am xalaat doo wax sa xalaat man je préfère di ànd ak sama bopp tey wax sama xalaat su ma amee sama mbaxal lekk ko su ma amee sama sumbi lekk ko. kon da ngay ànd ak ñi ne par exemple que son excellence Pathé Diakhaté coow yu ci bari parti bi moo koy indi parce que day ñëw par exemple fekk militant Cissé Lo jël leen wala jël militant Sadaga bu ko defee loolu. c'est ça la réalité aussi quand même parce que bu dee jeunesse en marche bi ngay wax ni ñoom ñëpp ils étaient des jeunes de l'APR tey jii bu ñu demee renseigné ci camp parce que ku ci nekk am na foo nekkoon. mais itam est-ce que du yeneen responsable yéen da ngeen a bañ a par exemple jàppale par exemple jël yenn fonds yi di ko ci investir moom itam moom chaque jour mu leen di jàppale aussi est-ce que loolu taxut gars yi dem ba xam ne que moom moo leen di jël yenn fonds yi di ko décaisser di leen ko jox moo tax. Mor xam nga politique kenn ku nekk li nga am rek ngay dugg ci marché bi man le 31 décembre bii passé j'ai financé mes mbootaay boobu DER yi ñuy wax commencé guloon yëkkati naa la ma am mu tolloog man. ma def ko ci samay militants samay mbootaay jox leen ko vidéo yaa ngi fi mu ngi ci Dakar ak ci mi ngi fépp pratiquement loolu laa am moom laa tollool moom laay def Pathé li mu am moom la tollool moom lay def dama la am lu wax ci njëlbeen gi léegi nii xaalis la nit dafa am milliard nit am million nit am 500 000 kii am 5 000 kenn ku nekk ni nga mën ngay defee moom noonu la mën noonu lay defee man ni ma mën laay defee mais leer na man naññ ni mu mën di ko defee su ma ko mënoon def lu ëpp li muy def ëpp ma xolub joxe loolu moom mën naa ko war ci yàlla mais li baax te baax mooy bu fekkee da nga gis ni Mor Mbaye day ànd ak Moustapha Seck ca Moustapha Seck nekk un leader APR nga bàyyee Mor ak Moustapha dem wuti ko àndut ak kenn wala ku nekk ci opposition di indi ko mu ànd ak yow loolu moo gën c'est ça la réalité mais jeune bi ànd ak Moustapha Cissé Lo il n'en est pas question ngoy xëcc muy ñëw jëru ko amul sens
amul lu mu yokkal parti bi jeune buy ànd ak Sadaga jërul nga indi muy ñëw jeune buy ànd ak peut-être Fallou Diop Makaaw wala keneen ak keneen jërul nga xëcc muy ñëw c'est ça. xam nga sa émission yi passé bëri nañu ci commentaire sama diggante ak Pathé mais maîtriser wuñ li xew Pathé c'est quelqu'un boo xam ne si nii waaye waxam bëri du toog fenn di wax lii nii xam naa ko bu baax a baax man mii ka Salika li ma ci mais yow mi ànd ak moom gars yi yéen ñi ne businessman la ñenn ñi ànd ak ñoom ne responsable politique yow ban nga ciy choisir. non xam nga business moom beneen affaire la c'est son cadre de travail. homme d'affaires. C'est un homme d'affaires depuis très longtemps. Donc, maintenant ça n'a rien à voir avec il y a beaucoup mais Moustapha Cissé Lo c'est un homme d'affaires. mais Moustapha Cissé en même temps que responsable politique parce que ba nañoo dégg mu yëkkati carte de voté leen président wala ka nangam mais gars yi nee na Pathé Diakhaté gars yi kenn mësu koo dégg. bu def déclaration du politicien. du politicien. déedéet il n'est pas un politicien. Pathé dafay élection day jub si mu am lu muy lijjanti ñëw ci dëkk bi parti bu mu tombeel muy PDS muy APR muy kooku mu dem ànd ak moom am lu mu ko promettre ni ko nangam ak kooku am lu mu ko promettre mu dox ca bu sottee xayrun bu sottut xayrun noonu lay doxee Pathé mosoo koo gis ci télé. muy défendre président wala muy wax. donc Pathé mosoo dégg ci ab rajo. nga jàpp ne bu Macky demoon ba bëgg a daanoo ñaanalu ma ko apprécier da leen a yëg ko dem ci ñeneen. waaw parce que Abdou Diouf la àndoon na fekk Abdou Diouf ay jamono bi Abdou Diouf di bëgg a daan doog fay bàyyi ànd ak Abdoulaye Wade bi Abdoulaye Wade di bëgg a daan bàyyi ko fi ànd ak Macky Sall kon jàpp naa ni 2019 bi bu amoon certitude que ni Macky day daan doog fi bàyyi dem seet kam jàpp ni mooy gagné maa nag moom loolu laa jàpp. xaw ma nag noonu lay demee déet. au delà de cela ñu génn kuréel gi di Jeunesse en marche ñu gis ne que am na pëccoxoo bu am ci parce que ñu ngi ci 1 million bu mu leen jox ak wala ka nangam yi est-ce que loolu moom moo tax que yéen par exemple ngeen banque seen loxo ci Jeunesse en marche. pour bu leen joxoon 50 millions du mu ci réclamer benn part ndax bokkuma ci. non par exemple coow li am par exemple ci ñoom seen biir yi ñu wax ne coow dafa am seen biir pour séddoo ay 1 million yeeg yooyu noonu. est-ce que loolu moo tax par exemple yéen ngeen banque seen loxo pour kuréel gi Jeunesse en marche yéen ñi wax ne par exemple ñoom dañoo rangé wu ci ginnaaw Pathé Diakhaté est-ce que loolu moo tax ngeen téye seen. déedéet man Jeunesse en marche bu ñëwoon fii tey jii nii sollicité ma lu mu mën a doon la ma ci mën dama koy def ka ñu ànd ak Pathé Diakhaté moo leen neex ñu ànd ak moom xam nga Jeunesse en marche la man na beneen activité bu ñu def bu bokkut ak ànd ak Pathé Diakhaté bu mën a servir président bu ñu ñëwoon sollicité ma ci dara lu ma mën dama koy def jotewut ak man ñu ànd ak Pathé Diakhaté bu leen neexee ñu ànd ak Pathé Diakhaté bu leen neexee ñu ànd ak Cissé Lo mais li ma bëggoon moom mooy Jeunesse en marche ñu nekk benn jeune boo xam ne si dañuy indépendant moo gënoon moom man bu fekkoon dañu may laaj sama conseil ku nekk la ñuy seqal jàmm leader yi fi nekk yëpp mais dañuy indépendant mais nag bu ñu amee benn appartenance de leader boo xam ne si ni moom ca la ñuy sowee dina am ñoo xam ne si ni du ñu am xolub di yëkkati seen xaalis di leen ko jox wala ñuy wax ak ñoom wala ñu leen invité ci leen man nag c'est pas mon cas loolu man doxewuma noonu man lu waay am yéene naa la ko bu ñu ñëwoon tey jii sama kër sollicité ma ci lu mu mën a doon ma yëkkati ko jox leen ci kàttanu yàlla mais conseil bi ma leen di jox la rek li gënoon mooy loolu. Moustapha au-delà de cela ñu gis nga yëkkati benn appel d'unité nga ne leen nañ imiter par exemple karimistes yi cela veut dire que kon karimistes yi ñoom ñoo teg tànk ci gox bi ci par exemple bu dee jeunes yi quoi. xam nga j'ai vu Khadim Tall hier mu def benn rassemblement bu mag woote ndaw def tout mais ñun ñu nekk ci pouvoir bi loolu ñoo ko war a gën a mën. j'ai lancé un appel ci benn. est-ce que du kuréel yi am ci mag yi itam dafa am ci jeunes yi. waaw mais xam nga loolu moo tax nag un leader un jeune buy def politique. di ranger wu ci ginnaaw benn mag parce que Touba ni ñuy doxee mooy conférence wu ci ginnaawam doomam da lay def wala dunguróom wala jaamam wala fu mu ba xool ngay bëgg a xool ca man maa doxewu noonu loolu moo tax ma préféré di ànd ak man seul bañ a cavalier ak personne. parce que bu fekkee ni su ma àndee ak Moustapha Cissé Lo li Moustapha Cissé Lo wax laay cautionné damay bañ bu fekkee arrangé wu ma damay lànk te loolu moo am jeunes yi dañuy xool ci mag ñi. bu mag bi clignoté droite ñu clignoté droite bu clignoté gauche mu clignoté gauche. donc bu wax ne jeunes yi ku nekk dañoo am produit. c'est ça ay pro nangam yooyu moo tax jeunesse su Touba pour ñu dem am développement ci politique wala ñu am avantage ci politique du yomb. parce que sa pro boobu ngay wax ña nga xam ne si ni ñoo nekk ca instance yu mag yi moom la ñuy xool comme yow pro nga buñ la bëggee gérer moom la ñuy gérer jeex na. moo tax jeunes yi dañoo war a am seen fulla ak seen fayda ndax li fi baax ñoo ko fiy def ñoo ko famille. ñooy sonn ñooy dem ci terrain bi ñooy inscrire ñooy voté la joo nit ñi kon nañu am seen fula ak seen fayda bañ a rangé wu ci ma Samba bañ a rangé wu ci ma Demba wala ci ku ñu rangé wu boo waxee lu la arrangé wu ñu taxaw li nga wax duñ ko def nii la ñuy def mais vraiment bëgg bu clignoté nga clignoté bu taxawee nga taxaw bu avancé nga avancé loolu du taxaw dina avancé ëmb sa sangal aussi ëmb sa sutura quand même ku fi ëmb sangal kenn ëmbul yàlla moo ëmb suñu sangal ñun ñëpp mais itam est-ce que gisoo ne par exemple li nga par exemple nekk benn rebelle entre guillemets par exemple que bu ñu waxee dara par exemple ngay dóor ci table ji ne lii loolu day tax par exemple que yow
par exemple duñ la fal ci yenn wala duñ la dugal ci position bu baax. non xam nga liste yi moom yàlla ciy dugale man fal gi dépendre ma ci parti politique bu may fal xam nga lu ma dépendre man damay. gars yi jàpp ne fii par exemple Moustapha Cissé Lo moo daa jël liste yi ñu ko neex mu dugal ñu ko neex mu génne aussi. waaw bàyyi bañ dem 2024 wala 2000 ça dépend ci ba ñuy defaat élection législative ba xam noonu lay demee wala déet xam nga man parti politique bi laa lay wax de APR ci boppam xaaruma maanaam ñu investir ma ci ab liste je n'attends pas qu'il m'investisse donc da ngay demal sa cëggal guy. maanaam su ma gisut lu ma xam damay dem ak sama cëggal guy base politique man laay wut déggoo li ma la wax ci njëlbeen damay la dinaa def de telle sorte que sama base fiable dëgër su ëllëgee lii yóbbu nit ñi assemblée xam naa ko investissement yi ñu fa defoon daaw fii nii 15 millions de francs CFA suñu borom mën na ma ko wërsëgale ma wuti ko ca xam naa ni su ma ko wutee mën na ma am kon nit day gëm boppam man foofu laa nekk. dëgg xaaruma maanaam ñu investir ma ci. mais est-ce que base bi nga amoon PDS est-ce que parce que gars yu bëri gis nañ bi ñu transhumé seen base bi dañ ko perdre gars yu bëri bi ñu demee élection dañ leen a gagné seen gox. waaw mais parce que bi may def transhumance yow ñëwoo woon ci salle ba mu tax man loolu amu problème boobu base bi mu amoon dafa yokk au contraire wallahi nasim billahi wallahi wa taxalaahi mën na maa yàqal Macky Sall Touba lu leer naññi su ma ko contré billahi gis nga bu ma ko contré li Moustapha Cissé Lo ji wax barke Xaadimu Rasuul bu ma contré Macky Sall maanaam du génn yàlla suturaal na ma ci moyen yu ma mën a def ci politique bi ci xam naa lu may wax fii politique bi ñëpp a xam lu ñuy politiquer. ba du ay audio wala comme non yurub man du ma enregistré ma sax man gis nga yow ay WhatsApp ak yooyu sax doxuma ci damay def politique wàcc tere bi wax ak nit ñi ñu dégg li ñu wax. am nga base boo xam ne que mën ngaa contrecarrer gars yi tam yàq fii laa waxal mën naa ko fee def mën na maa changer donne bi Touba. wallahi nasim mën na maa changer donne bi Touba dans tous les domaines nag muy ci defar muy ci yàq mën naa ko bu ma amoon moyen mën naa changer donne bi am naa moyen sax nag dama ko cee mënta def parce que. est-ce que du sa kàddu yi moo tax ñu naan la ko par exemple que yow da ngay voter sanction wala que nii nag. parce que loolu laa gëm bu ma demee ci télévision moom laay wax su ma demee ci rajo moom laay wax li ma gëm rek laay wax man li ma gëm laay wax. y a des gens qui m'appellent un Cissé Lo numéro 2 ak nangam mais man li ma gëm laay wax. su ma gëmee ni maanaam daa war a baax daa war a baax su ma gëmee ni daa war a bon daa war a bon. Moustapha dañ laa gis ngay def ay par exemple combat di dem ci média yi télé yi nekk Dakar ou bien di défendre régime beeg di def ay mission yu ci bëri te temps yi nii nga ne xaw a mel ni ko xaw a noppi quoi lan moo waral ceelaaral googu noonu. maanaam amoon naa émission bu yàggutoo Ndiaye 2STV ci tutela dama xawoon tawat moo ma ci te dem du dara loo xam ne si nii moo may empêché man je suis libre de parler. maanaam bu korite gi weesoo dinaa commencé waat di dem ci samay plateau fu ñu ma invité ma dem fa toog défendre li ma xam défendre gi it ci li ma damay défendre li dëgg rek li dëgg du ma ko défendre mukk man du ma défendre mukk ci àdduna des mensonges lu ma gëmut ni baaxut dama naan baaxut sama dernière émission bi mu mujj def boo ko seetaanee gis nga ko. présentement est-ce que bu ngeen demoon élection fi mu nekk nii di ngeen mën a gagner. déedéet. ah bon non on ne peut pas gagner pour le moment Macky Sall risque d'aller au deuxième tour par exemple gagner élection. non ku ko wax président daf koy nax. waxuma la gox bi de réew mi laa la waxal. réew mi ku wax Macky Sall ni ko da ngay génn premier tour da koy nax situation bi ni mu demee nii bu ñu ko sensé wul. def seen projet ñu wallaahi Nassim xoolal gis nga ay financement mort Sénégal dafay collecter ay fonds Sénégal day collecter ay fonds def budget bu prévisionné ni budget bi nangam la war a doon lii dañ koy fay ay emploi yii dañ koy def ay investissement mais Moustapha li ngay wax c'est grave lu mat 6 ans ngeen nekk ko. kon donc quelques mois des élections nan ngeen di attendez ma àggale yaa ngi wax ne surtout régime bi 2019 la quand même. attendez gis nga saway budget bi liñ ci investir gis nga investissement yooyu ñuy wax dañu jël xaalisu askan wi dajale ko pour war ci investir ay tali war ci investir ay immeuble loolu ku fi mën a nekk ci àdduna di nga ko def ndax xaalis bi xanaa doo ko jël di ko yóbbu ci ay banque offshore wala nga yóbbu ci bitim réew di ko fay denc pour liggéey réew mi la moom ala kulli xaalin on n'attend pas que ñu tabaxal ñu ay immeuble wala ñu defal ñu ay tali loolu c'est inadmissible. donc loolu priorité pour yow li ñu tabax mën na nekk gaa priorité non jam ñaajoo mën na nekk sax priorité mais dama la bëgg a wax ni impérativement dañ ko war a def dafa am leneen lu gën a priorité loo xam ne si ni dafa taxaw. comme quoi quoi. bëri na fexe ba ndaw ñi am xëy di wàcc. fexe ba njàng mi la femme ñëw fii ci gox bi def ay financement. waaw financement mooy lan financer ma 500 000 francs CFA dama mën a yor sama vie xam nga ki ngay financer 500 000 fexeel ba bu weeru dem mu fayeeku 100 000 mais c'est ça la réalité fexe ba université bi maanaam njàng mi jaar ci aw yoon nit ñi di jàng di am ay diplôme normal école toute l'école sénégalaise sax en particulier fexe ba santé bi dox normal c'est loolu mooy ab régime buy liggéey bu jaar ci yoon bu baax
mais ay investissement tabax tali tabax immeuble defar hôpital nangam ak nangam c'est beau et bien. donc mais am na yeneen bilan ci gox bi amu leen bilan ci gox bi. mën nañ am bilan ci gox bi. mais c'est pas un bilan boo xam ne si ni dañuy taxaw di ko puukaree woo quand même nag nan maanaam bilan bi mën na jàllale Macky Sall au premier tour ay nit ñooy fal Macky Sall li ngay defar est-ce que nit ñi gis nañ seen bopp. yow est-ce que gis nga li waa jeunesse en masse di wane di visionné ci ay vidéo yooyu. xam nga man dëkk bi kenn gënu mu fee dëkk xam naa dëkk bi bu baax a baax ci quartier yi gën a reculé ci la bokk janatuma waa gii gis nga bi nga ñëw xool ni mu la demee ba xottul mbaar ab tali dugg fa boo demee Mbusoo bi kasaalika noonu la demee y a des priorités ci dëkk bi électeurs yi pourtant foofu la ñu jógee di wote boo dikkee tali ci biir centre ville bi yow la concerné yow mi ko def mais bu wote jotee ña nga xam ne si dañoo nekk ci sancaar ya bu nawee jotee benn ligne bu ñu war a fay 100 francs ñu fay 500 wala 600 francs ñooñu la nga def ci biir dëkk bi ñoom gisuñu ko. est-ce que Moussa ñoom ñu di jàpp rek seen projet bu gën a mag gox bi lañ ko defal muy autoroute Ila Touba ak hôpital niveau 3 bi nga xam ne def nañ ko fekk yéen ak assainissement yi milliards yi ñu ci injecté aussi. xam nga ba tey yaa ngi may wax investissement yaa ngi dugg ci investissement ba léegi rek Touba luñ ko defal ëpp na ko màggalu Touba rek li muy jox recette bi muy jox maanaam keesu état bi asaka ji dong defaguñ ko fi autoroute Ila Touba. dafa am lu ko gën a priorité. lan moo gën a biir dëkk bii nii mbedd yu nii yam jamono Sëñ Saliou ba léegi ñu naan nañ ko tali benn mbedd defaruñ ko fi autoroute Ila Touba boo ci jaaree da ngay fay autoroute yi moom benn ci baaxut moom parce que li ñuy fay daa seer. ba nekk biir Dakar ak ba jëm Thiès ak ba jëm Diass ak bi jëm Touba. yow Moussa est-ce que du lii moo tax gars yi di la mer yow lii tiitaroo dafay vidéo di ko envoyé présidence ak yooyu noonu. xam nga lan la autoroute Ila Touba ak autoroute bi jëm Thiès ak bi jëm Diass ab autoroute boo ci jaayee fay junne nangam daanaka amul sens day au contraire dañuy rek jël xaalisu askan wi di ko yët Touba bi man loolu laa jàpp. man góoma ni autoroute Ila Touba bi servir na askan wi lu bari bu ñu defoon suñu route nationale yi ba am ni béy ñu doog a def autoroute Ila Touba. Moustapha yow booy campagne 2019 lan ngay wax président ne ko moom la def ci gox bi kon boo doon campagne 2019. am na c'est que am na ay yum def am na yoo xam ne def na ko parce que lu mel ni CMU bi am na ay effort yu mu ci def comment dirais-je. 25 CMU itam nee nañ moo tax hôpital yi am dette yoo xam ne pour l'instant. état moom ala kulli xaalin day am ay dette noonu lay doxee. mais dana ko bourse sociale yi aussi gars yi bourse sociale yi baax na ñu koy séddalee baaxul seen i militants. bon xam nga loolu ala kulli xaalin nit ñi mënuñu ñàkk wax mais c'est des actes yoo xam ne c'est très posé. mais Moustapha ay bourse sociale ak yooyu noonu wàllu ndimbalante yooyu. mooy social sëñ bi réew mi social la soxla mi ngi émerger nañ soxla loolu quoi. mais émergence bi ñuy wax peut-être dañ ko def slogan émerger nit ñi ñoo war a émerger d'abord di am xaalis. mais seen première bébét bi ngeen defoon ci PSE bi da ngeen koo lajj mooy par exemple atteindre l'autosuffisance alimentaire avant 2017 da ngeen koo lajj jusqu'à présent ñi ngi importer. effectivement waaw xam nga yooyu c'est des priorités yoo xam ne dañ ko war a def. bu fekkoon ni nangami milliards yi ñu jël tabax ko ci yenn bâtiment yoo xam ne seen i concerné wul Moustapha Seck concerné wul maanaam baykat ba nekk ci àll ba sëñ bi jam ñaajo am na fa immeuble yoo xam ci ay milliards la coûté état wu Sénégal nit mën naa dund 100 ans ca du ci mës a teg tànkam dugg fa ci ab Sénégal lay doon est-ce que kooku boo ko fexee defal ko ci mbay mi wala nga defal ko ci càmm gi ak feneen ak feneen du gën xam nga am na yoo xam si daal nguur gi sénégalais bi nekk Taïf wala bi nekk Bayla sentiruñu ci voilà dañ ci war a yëg seen bopp ci yëguñu ci seen bopp il faut ñu dem dans les coins les plus reculés di wax ak ñoom di recueillir seen ay unité di ko def manque d'eau bi manque d'électricité bi manque poste de santé yi ñu war a fajoo ak yeneen manque école bi yooyu yëpp ay priorités yu taxaw la yu gën a far téeméeri junni il paraît que opérateur économique baykat yi di ñaxtu par exemple ne fii ren département de Mbacké amul coopérative fu bu ñu jëndee seen gerte bu nekkutoon ak Touba kon caaf xam nga opérateur économique ñi ngi réclamé 20 milliards francs bu yàggutoo njaay état wu Sénégal ci seen dettu daaw yi sinon gis nga gerte bi ba léegi commencé gul génne ñu ngi wàccee ci magasin yi dégg na tey jii démb ñu ngi commencé di wàccee à tout moment yàlla ji mën a taw parce que période bi mu taw daaw ak daanaka 3 jours moom moo ci des kon xam nga tardement am na foofu noonu amul lu gën a priorité pourtant teel a jël jiw bi ak engrais beeg gerte bi teel ko yóbbu ci baykat yi ñu bay ko parce que loolu mooy avancer réew mi bu ñu bàyyee ba benn dernier moment ñu doo ko di ko def xam nga y a problème. pourtant yéen Moustapha monde rural bi ci ngeen daa am li ngeen daa am ak ñëw ci gox bi de. ah l'essentiel la politique n'est pas bonne man je dis la vérité. mais Moustapha lu ngeen pour jeexal ponk boobu lu ngeen loo xam ne que defu leen ko ci par exemple 6 ans est-ce que mën ngeen ko rectifier ci 4 mois voire même 5 mois. est-ce que c'est possible je ne le pense pas yaakaaruma ko parce que dafa bëri ay rëq-rëq yu am yoo xam ne si nii mi ngi dox di jëm kanam rek. te dama xamul président dafa yàggul donc pour conclusion mënu leen a gagner 2019 moom ak seen bilan bi. xam nga gagner 2019 les Sénégalais ils sont conscients de ce qu'ils font
man xam nga mënuma wax tey nii Sénégalais duñu voté Macky mais d'après mon analyse politique man laa wax de man personnellement. su ko ci li ngeen di jëf quoi duñ leen voté. bu fekkee ni ci ay bilan la ñu dépendre Sénégalais yi mën nañu bañ a voté Macky Sall bañ koy voté nag en 2012 boobu def lim fi def ci teewloon ñu voté ko am na ñoo xam dañuy bëgg Macky rek Sénégal noonu la ñu tax dañoo am ay électeurs yoo xam ci ni kenn mu leen contrôler boobu ak léegi bokkul quoi parce que boobu Abdoulaye Wade nekkoon na fi ñu bëgg a changer quoi ñu bëgg changement mu am lu mu leen prôné woon mais puisque bi mu nekk jëf na aussi nga gis est-ce que dina yomb noonu aussi parce que Sénégal est-ce que dañ nangu nax leen deux fois aussi. je ne pense absolument pas que Macky di génn premier tour loolu dama koy wax en haute voix yaakaaruma ko du ci benn bilan politique bu ñu mën a présenter Sénégal yi pour maanaam jox ko 51% parce que la situation elle est tellement gérée de telle sorte que ku la wax ni président ku ko wax ni ko mën nga génn président au premier tour da koy nax parce que y a des attentes yi nag mën naa am ay solutions il se peut mën naa am ay efforts yu ñu def remobiliser l'effort vraiment yu bare ñu jëm ko defar. Moustapha situation bu continuer fi d'ici 2019 da ngay continuer yéeg ci garab gi ànd ak garab gi daanu wala da ngay wàcc ba bàyyi garab gi daanu. Je préfère taire sur cette question parce que man du càgganti ni maanaam. Mais Moustapha quand même garab gi daanu boo xam ne garab gi day daanu aussi kay. boo xam ne garab gi day daanu bu ci kaw itam kay loolu da ngay xaru quand même. non politique yu ma noonu xam nga aussi maanaam du question garab gi day daanu. mais naan ndox mu tàng suukar si moo tax quand même nag Moustapha. mais fi mu toll nii maa ngi naan ci ndox mu tàng mi ci amul suukar mais dafa am gëm-gëm bu ma gëm. dama gëm ni président bi ñu jox réew mi pour le moment am na ay projet am na ay bilan yoo xam ne am na ay plan yoo xam ne mi ngi ko teg mën na am bu ci avancé y aura une solution quand même mais man moom problème ndox mu tàng fi mu toll nii may wax ak yow man gisuma président gisuma ko gis président bu dee naan ndox mu tàng la maa ngi koy naan pour le moment ils ont fait absolument rien pour moi. jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké fréquence 97.1 ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi suivre seen émission Ndogu ak Baol Média ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi tey ñuy dalal Moustapha Seck responsable APR ci Touba Jannatul Mahwa ba nëga ni Boukhatoul Moubarak Moustapha ba nëga ni ñu wëy par exemple que yéen récemment ñu gis Cissé Lo ak Idrissa Seck am benn rapprochement am ñoo xam ne bokk nañ ci APR ne loolu wóorul di ci alerter président yow loolu lan moo ci sa jàngat. xam nga Sénégal aussi dañoo bëgg maanaam ñaar ñu bokkut parti politique doon ay non ennemi loolu lañ bëgg mais loolu man góoma ko gis nga Cissé Lo moom ak président Idrissa Seck mën nañ am ay liens personnels ca duñ bokk parti politique nit ki da ngay gëm li muy wax ba keroog nga koy bañ a gis. dafa wax ni bu ñu demee ci politique. mais itam sa noonu démb bu nekkatee sa xarit est-ce que du am loo xam ne. est-ce que ils étaient des ennemis est-ce que ay noonu la ñu. parce que daan nañ dégg attaque frontale yi ñu daan defante à travers les médias. malheureusement man dama musul dégg Moustapha Cissé Lo ni muy attaqué Cissé Lo ni muy attaqué Idrissa noonu lay attaqué peut-être kenn ku bokk APR day wax li mu gëm man loolu laa jàpp. mais bu fekkoon ni dafa gëm ni day ànd ak Idi il est libre d'aller man loolu laa jàpp nee na. du ko xas ndax ñoo bokk kër am na raison yu mu teg mais nag sur le plan politique président Macky Sall mooy candidat bam kon nañ gëm ni président mooy candidat bam mais les gens ils divisent pour mieux régner ñi koy wax dañ ko bëgg a boole ak président jaxase ko loolu ci jublu man laa jàpp moo tax ñuy def yooyu noonu mais il est indépendant su bëggee bàyyi day bàyyi su bëggee bokk day bokk bëggee dem APR réew mi day dem réew mi gisuma ni maanaam loolu débat la daal. xam nga nag Touba moom waxal rek fi mu toll nii bu subaa ñu ni Moustapha Seck génn na APR d'après li mu wax li ma gëm nii wax ko bu subaa nga dégg ko da nga dégg commentaire yi ñu ni génn na APR parce que fi ca et puis génnuma APR laa bokk giñ naa ci Sëñ Touba fi laa bokk moom laay voteel moom laa jàpp voteel ñoom lay àndal mais je dis la vérité parce que bu ñu fi nekkee naan ko président baax na bañ dem élection mu yàqut ñun la rek. est-ce que lii moo tax seen parti bi ñu bari di sële seen activité par exemple maire Soda Dieng ak Mame Gor Aaj ñu bari ñu ngi sële seen activité aussi parce que Moustapha Cissé Lo aussi moom itam maire na ci parti ba nga xam ne ndomba tànk yi mu yoroon ci parti bi am na yoo xam ne que delloo na ko quand même. xam nga je suis entièrement d'accord avec lui li tax ma d'accord ak moom mooy Moustapha Cissé Lo dafa nekkoon fii nii di reyante dafa bàyyi poste assemblée nationale am ngir président Macky Sall mais bu demee ba mënatut a gis sax président wala mu jot ko téléphone. mais il doit revoir ses copies am na lu xew ñi nekk ci président naa ko si. mais itam ñu jàpp ne que président teraanga ji mu lebaloon président fay na ko aussi parce que salaire yi ñu koy jox waroon a jox yëpp remboursé nañ ko te gis nga président itam jox na koy ndomba tànk même. xam nga remboursé ko salaire dafay am loo xam ne si nii maanaam ki njëkk a tooba bi kooku kenn mënu ko fay
parce que dafa am loo xam ne bu ñu defoon mën naa am duñu action fii day am loo xam ne fay ko yombut xam nga aussi président bu fekkee ni nit ñi ko jege dañ koy wax dëgg nit yi démb mi barki démb dañ leen koy bàyyee ñuy dem di ko gis di wax ak moom di sottante ak moom xalaat mais di jaxase président ak ay leaderam yu nekk ci yeneen dëkk loolu day yàqal président muy Moustapha Cissé Lo muy keneen ku dëkk ci beneen département man loolu laa jàpp ni man dañu war a bàyyi kenn ku nekk fa nga nekk la nga mën fa def mais Sénégal li ñu mënul concevoir mooy képp kuy wax dëgg wala ngay wax li nga gëm ñu ni danaa contre wala àndut ak yow wala lii wala laa mais yooyu rek moo am moo tax jaxasoo gi di bari président nag c'est lui le président de la République il doit être conscient vraiment war na xam ku koy jariñ ak koy nax buñ ne ko Moustapha Seck ou Moustapha Cissé Lo day def lii day def laa no ba tam xool ba xam dana gis loolu wala déet nit ki lim dama jàpp ne rek li mu wax la gëm parce que ñun nekkuñu fi maanaam di def loo xam ne si nii maanaam lu di signaler gauche bu ko di jàdd ay droite ak yooyu noonu man dama nekkul ci loolu moo tax jàpp ma ni du ma fa catégoriser kenn c'est ça la réalité. Moustapha tolluwaayu opposition bi ci gox bi il paraît que par exemple seen kii nii opposition yi ñu ngi ciy profité bu baax surtout que les karimistes ak waa kër Idrissa Seck. xam nga les karimistes ñoom Khadim daal sama mbokk yi que je salue au passage ils ont un problème. ban problème karimistes yi. problème bi ñu am mooy ñi ngi góorgóorlu peut-être comme ni ma la ko waxee léegi nii naan la ñi ngi def ay rassemblement di ànd doon benn c'est beau et bien mais loolu dafa am lu ko jiitu. booy def politique da ngay am un candidat. Karim Wade sera là bientôt. waaw xam nga Karim Wade sera là depuis 2014 ñu ngi ñu koy wax te gisaguñ ko. mais est-ce que du yéen a ko daa bloqué lépp parce que récemment génne na benn communiqué da xam ne bientôt il sera au Sénégal. xam nga loolu yàgg na di am loolu yàgg na di am te taxul woon ñu gis ko législative yi annoncé woon nañ ni dans 3 mois il va venir avant les législatives. mais tam 2019 Karim si nee na sans Karim Wade élection du am Sénégal aussi. loolu moom beneen affaire la Sénégal moom que Karim Wade ou Karim Wade élection day am ala kulli xaalin kenn mënul te élection am fi. loolu moom ay wax mais Karim nekk fi mais gis nga activités yi ñuy def Karim Wade mi ngi jokkoo ak ñoom di jokkoo ak ñoom yi par exemple. waaw œuvre yi ñuy def aussi c'est normal. parce que maanaam lien de communication yi bari na yomb na mais lii wër te wér mooy génn réew mi ba benn temps nga ñëw fi ni da ngay xëccoo réew mi moom beneen affaire la day xaw a compliqué. parce que au moins que ñoom man nga ne fi mu nekk booloo nañ parce que ñoom juboo nañ waa UJTL Karim si. waaw mooy li ma la wax waaye mais amuñu candidat xam nga saa waay bu fekkee da ngay bay. te lii ngay bay jiwoo fi dara da ngay bay rek muy set vraiment jàpp mu ne da nga gaaw a récolter. mais est-ce que ñoom tanewuñu leen parce que yéen fi mu nekk mënu leen a juboo te ñoom fexe nañ ba juboo. non xam nga ñàkk a juboo une fois que Karim Wade ñëw rek ñoom. gox bi dañ ko daa maasale dañ koy gën a maasale. non juboo gi moom ak juboo la goo xam ne si nii mën nañ ko comprendre ils sont à l'opposition opposition juboo moo leen jik bu ñu juboowul dañuy rey seen bopp ci juboo gi démb ak barki démb la am naa ci lu ma leer. waaw tout récemment dégg naa fi ab karimiste bu attaqué Cheikh Mbacké Bara Dolly député bi kon xam nga ni jubóo gi moom dafa restreinte day am ñu mën a ànd rek ànd ñi ci des moom taxaw ne man loolu laa jàpp mais Khadim day un jeune boo xam ne si nii dama ko naw parce que c'est un jeune ci ñu ko defal formation ci laa bokk en 2011 mu bàyyi jàngam boobu mi ngi jàng Mbacké di wàccee ñëw permanence ñu toog mais dafa jàmbaare di def ay effort moo tax may saluer li muy def c'est ça. mais jëmmi jubóo boo xam ne si dañ naan jubóo bi moom mën naa wee. donc ndaw yu mel noonu affaire amuñu ko ndax. donc du ma wax affaire amuñu ko am nañ ko gaa am nañ ko mais est-ce que volonté bi Khadim am nañ ko quand même wala est-ce que moyens yi Khadim am nañ ko loolu c'est des questions à revoir parce que Khadim it aussi xaw ma nu muy fonctionner quand même mën na am ñu ngi koy may xaalis jox xaalis boo xam si mën na ci doxal ay activités am ca ndaw affaire yi am volonté boobu noonu defal ñu leen ko. mën na nekk loolu aussi. voilà Moustapha Missirah aussi jàpp ne am na benn kàngam bu mag bu nekk APR xam ne que pare na pour financer opposition bi pour Macky Sall ñàkk gox bi da jàngat ci loolu. waaw xam nga bon loolu man bugguma ci commentaire ndax vraiment. est-ce que man dama est-ce que du Moustapha Seck aussi est-ce que du Moustapha Seck. non du tout xam nga man dama gëm ni maanaam nit ki lu muy def dafa war ni fàng nit jant man su ma doon financer damay woo rajo yi yëpp dama leen di woo ngeen ñëw toog may nangam ak nangam laay def. ma jàpp loolu ma jàpp ci man lu raisonnable loolu la cadre opposition en tant que ku yàgg ci politique sa jàngat ci loolu. non dama jàpp ni maanaam cadre yi ku yàgg ci politique la.
donc cadre opposant. Waaw cadre opposant tout simplement moom laa jàpp mais man je ne vois pas du tout que ni y a quelqu'un qui koo xam si ni ñàkkee na fayda noonu daal man laa jàpp ni war na mën a am ba taxaw fee di financer ay opposition pour maanaam yi ay battre ay campagne mais am nañu jàpp ne APR par exemple li gën a kii itam gars yi dañuy enregistré seen biir ak mooy loolu quoi kenn wóolul sa morom aussi. waaye ku ci am élément bu ñu enregistré koo xam da cee wax rek nga teg ko loolu xam nga yu ñàkk fayda yooyu moo tax maanaam pour def fi du yomb di dem di enregistré ay nit di ko yóbbul keneen xam nga man dafa am loolu dama koy prôné te dama bëgg jeunesse bi du ma wax ñu fekk si ma ci mais au moins ñu jéem a def lu mel noonu xam nga ab jeune dafa fort politique dafa metti ngay rey sa bopp mais di def loo xam ne si dañ la ciy xeeb yu ñàkk fayda yooyu ab benn leader boo xam ci ay intérêt personnel am su amee million moom ak njabootam a koy séddoo bu dee voyager passeport diplomate bu ñu ko may doomam da koy may wala jabaram mais lu bon lu muy def la wala lu ñaaw lu muy def la yow la koy def la loolu dafa mata moytu. seen quartier malheureusement seen quartier xaw a enclavé Bokhatul Moubarak est-ce que yéen a ngi yëg par exemple liggéeyu maire bu Touba. bon xam nga maire bu Touba moom vraiment est-ce que xam na sax réellement Bokhatul Moubarak. kat Abdoulaye Ka xamul maire Bokhatul Moubarak. xam nga mën na am xam ko mais. loxoom dafa agsiwul. déedéet quand même wax dëgg yàlla ndax problème d'électrification dañ ko am problème eau fii ma toog nga yaxu nii amul robinet boo duggee ci salle de bain bi boo demee ci robinet fii dara xelu fi voirie mu amuñu ci dara. raison pour laquelle ma lay wax ni la sànq ci biir avant léegi nii maanaam la ñuy def ci biir dëkk bi ñi koy def ñoom la engagé mais ñiy voté ñi ngi ci maanaam quartier périphérique yu mel ni Bokhatul Moubarak ak yeneen yooyu noonu kon bu fekkee ñooñu gisuñu seen bopp bu boobaa bu élection jotee dañuy croiser les bras te kenn duñ ci mën a jële moo tax affaire bi am na problème Touba dañoo manqué ndox fi mu toll nii may wax ak yow ñun 3 heures du matin la ñuy tëdd dañuy rot loolu xam naa sax du ma wax ni maanaam Abdoulaye am na ci responsabilité mais kilifa gu mu mën a doon rek ca nga yilif ay nit war ngay saytu nit ñi maanaam lan mooy seen ay jafe-jafe nga ciy taxaw war nañ interpeller ñi nga xam ñoo yor ndox mi quand même sëñ si Aliou bu fekkee moo yor ndox mi sëñ waa Jantu ma ñi ngi bëgg a dee ca ndox mi dafa bari ay questions yu ci gars yi di poser yoo xam ne si nii ñi ngi koy ñi ngi laaj. donc dafa am lu lëndëm ci ndox mi. lu lëndëm maanaam benn session bu nébuleuse man laa gis. parce que lu tax mënuñu am ndox. pourquoi mënuñu am ndox population bi ni bare aussi moom moo tax aussi. Jannatul Mahwa population yëpp la ëpp Jannatul Mahwa 5555 parcelles la te maanaam 3000 nangam parcelles yi dëkkuñu leen. xam nga population mu am ñaari forage ñetti forage yu ko centré forage bii nekk Sam F6 forage bii nekk ci Daara Bayla ak forage Ndiouga Kébé bi. sabotage nga jàpp wala jàpp mais loolu lañ jàpp quand même parce que depuis weeru koor bi depuis avant weeru koor bi ñuy rootaan di dugg fu nekk di manqué ndox loolu jaaduwut c'est pas normal bu fekkee maanaam problème mu 3 millions la bu fekkee problème mu 6 millions la bu fekkee problème mu 10 millions la maa war nañu mën a dekkee si gën def ci bu fekkee mënatuñu gérer loolu ñu dem jox ko nag ay ñu jox ko comment dirais ñu jox ko hydraulique ñu gérer ko mais ñun mënuñu dëkk ci manqué ndox te ndox mi ñu jaay manqué wul benn yoon quand même. ñu ñëwee di jaay ndox mais. bi sareet yi di ak mbànd yi ñuy jaay chaque jour mu am de ndox mii ñu war a jëfandikoo ci sangoog di def leen. est-ce que da ngay dëggal li ne dafa am kilifa yu nekk ci dëkk bi par exemple am usines yi jaay ndox moo tax que ñuy def ay sabotage ci ndoxum Touba. non xam nga loolu sax man mënuma ko dëggal parce que damaa jàpp ni maanaam jaay ndox moom ko fi def dana jar bu dee ndox bu neex la ndax Touba ndox bi kenn naanatu ko quand même mais dañ koy jëfandikoo ci la ñuy togg ci la ñuy sangu ci la ñuy fóot ci la ñuy def lépp kon kilifa guy jaay ndox tax ndox mi war a jar ndox mi ñu fiy jaay men dong la muy ndox Maaw Rahmati ak yeneen booy yu dem ci saateeg yooyu dafa duy ay teen te yooyu mënuñu bloquer benn système kon ñiy wax loolu dañoo bëgg wax ne Sëñ si Aliou moo bëgg a bloquer système te Sëñ si Aliou loolu amulu ko jariñ parce que bu robinet dee xeli ndox mi jar bu xeli ndox mi jar kon jàpp ma ni loolu dina ko def. Touba nag rumeur yi dafa bari les gens parlent waaye daal li leer te leer mooy Mor ñun moom ñu ngi bëgg dee ci ma aw mar bu fekkee sëñ bi moo yor ndox mi na assumer ay responsabilités ñëw forage yi yàqu mu defar leen bu fekkee dem na ba mënatu ko na delloo charge bi ñu xool ko man ñu jox ko lii mooy dëgg. voilà au-delà de cela itam par exemple gis nañ par exemple Touba ay quartiers yoo xam ne que xaw nañ la lëndëm ak par exemple ñi ngi wax ne seen marché dañoo xaw a màggat ak yooyu noonu ak itam ay cas agression yu fay am itam loolu lan mooy sa jàngat. ngir neen les sécurités loolu moom problème bu état la une ville comme Touba boo xam ne am na plus de 1 million daanaka 500 léeg-léeg sax nga dégg benn agent wax wàññi nangam ak nangam mais li ma gëm te gëm ko mooy 1 million 500 yi moom ba ñu recensé depuis 2000 jamono Sëñ Saliou ba léegi moo fi nekk ñun ci la ñuy yëngatu village yi xam nañ bu baax a baax ni ñu koy recensé ak ni mu demee
Touba mën na recenser boppam chef de village boo nee recenser ma sa quartier mu recenser la ko ci bi ñu ko defee ci jamono Serigne Saliou amoon nañu 1,5 million d'habitants lu mel noonu benn gendarmerie benn police mënu leen sécuriser gis nga li ñu tabax fii muy camp bi man damaa jàpp ni man xawma camp boo xam ne si nii màggalu Touba la ñuy dégager zemi yi ñu génn dem sécuriser màggal ga delluwaat fañ nekkoon loolu moo tax ñu def loolu du sécurité dañuy tabaxal dans les quartiers lépp def ay patrouille gisuma ko de man de guddi damay dox ci dëkk bi waaye gisuma ñu def benn patrouille pour nag sécurité am dañu war a def patrouille wala ñu bokk xool quartier yi gën a reculé ñu def ay poste de police sinon camp bi di def patrouille ci biir dëkk bi sécurité boobu moom loolu état la engagé état ko war a gérer parce que nit ñi fi nekk bari na ca Touba lépp a fi ñëpp a fi màngaan si ñu jub ak ñu jubut ak ñëpp a fi màngaan si kon problème de sécurisation dëkk bi moom dafay laaj état xoolaat ko bu baax a baax parce que y a trop de dégâts. vol bi. inondation yi aussi sonal gox bi aussi lan nga gis ne par exemple bu ñu ko defoon Touba dina tàggaloog inondation yi nga xam ne. néew léegi investir nañu fi ay milliards pour maanaam inondation yaa ngi ko wax léegi di wala loolu c'était une question de journaliste. xam nga inondation defar nañ ñaari tali mais lu mu mën a doon dafay am suivi bu nawet jotee ñu ubbiwaat canal yi nettoyaat ko génne suuf bi ci nekk xool zone yi nga xam ne day inondé état am na ci responsabilité. mais loolu moom entretien moom. maire prérogative bu état quoi. du prérogative maire la ci la jëm si dama ne moo tax état am na ci responsabilité moom moo war a defar maire yi moo war a entretenir temps yi de maa ngi gis ñuy def entretien mais dafa xam nga dafa xaw a yeex. mbir da nga koy saytu bien avant maanaam nga koy soxla mais bàyyi ba mu ni kët ni jonn buñ koy saytu ñu ngi koy jox ñu fexe de telle sorte que ñu defar ko defarin bu baax mais man dama gis ci dëkk bi lu bare bari ñu ngi koy entretien da nga koy defar 2 mois 3 mois nga fekkaat leen fa ñuy defaraat est-ce que respecté nañ carnet de charge yi mais bu fekkee ne rek dañ koy joxe rek uniquement pour joxe ko loolu baaxut aussi day rey dëkk bi dañu war a defar de telle sorte que lu ñu defar mu doon lu mucc ay baax. voilà Moustapha ñu gis par exemple responsable politique yoo xam ne ci weeru koor dañuy def ay acte social di def ay conférence di dimbale par exemple seen militant yow nag dégguñu la ci yooyu noonu lan moo tax nga ceelaaral côté boobu. waaw xam nga man xëy na ñi koy def dañoo am ca Ndakaaru wala feneen koo xam ne si ni maanaam da leen di jàppal loxo. ah bon nga yaakaar ne ñuy def loolu kon duñ jël seen fond bopp pour def ko. bëriwu ci de. ñi ci ëpp ñu koy def de am nañ ku nekk Dakar wala ku nekk feneen koo xam ne moo leen di jàppal loxo. xanaa defuñu ngir yàlla tax booy def ngir yàlla tax kay sa fond bopp ngay génn. pourtant man joxe naa suukaru koor dama ko def ngir yàlla tax moo tax médiatiser wu ma ko conférence nag moom beneen affaire la man du ma écarter ñu koy def du ma leen da wax lenn seen conscience la mën nañu ko def. mais itam gox bi jëmmi gox bi itam est-ce que am nga fi mbooloo par exemple jigéen yi parce que am na ñoo xam ne itam ñu ngi jëlaat tuuti di financer seen gox yi di jàppale seen gox yi ci yenn seen militants yeeg yenn ci yenn affaire dégg gun nga fi jeune boo xam ne si nii maanaam sama âge la am bu financé gun ay mbootaayam 2 millions gun ci am objectif 10 millions. kon da ngay financer seen koñ bi ay kii ay. ndax dégg gun nga fi mais au moins dinaa la wan léegi argument yi dinaa la ko wan léegi nii est-ce que dégg gun nga fi koo xam si maanaam jël na maanaam 10 millions francs laa bëgg a financer joxe gun na 2 millions dégg gun nga fi maanaam waxuma la fi seen sax waaye leader bu ko fi def gun def naa ko moom la mooy li ma la wax léegi nii le 31 décembre éléments yi ñu ngi fii dinaa la kon après kon man li ma lay wax ma problème mu. est-ce que da nga bëgg a wax ne par exemple yow sa base yow da nga koo téye ci sa loxo rek moo tax ngay. loolu moom leer na ma naññi maanaam tey jii bu ma bëggoon a duy stade Mbacké ba bu subaa danaa ko duy ba mu fees dell ma ci problème bu fekkoon ni programme la am demain à 18h ñu woote ca stade ba dina remplir stade bi bu fekkee ne dañuy jaay carte suba théâtre de verdure dinaa jënd li mu bëgg a jënd ma problème mu base fi mu toll nii ma problème mu militant xam nga nu may def pour maintenir leen di leen dimbali ci li ma amul néew ko bari problème boobu la am te bugguma ku la abal yi bët fi ko neex ngay xool dama dund expérience yooyu ay yoon di jànd ak nit mu bëgg vraiment di joxoñ ngay lu mu joxoñ rek nga ne waaw man loolu doxewu ma noonu. voilà Moustapha jeunes yi ni ñuy politique fii ci par exemple ci gox bi amuñu esprit entrepreneur ñu bari par exemple dañuy bëgg def politique def tous les moyens par exemple pour am xaalis ci politique te par exemple que ñoom duñ jaar fi ñu war a jaar par exemple école du parti dañ ko daa gis bu njëkk parti socialiste gars yi jaaxam politique mais gars yi par exemple da ngay dawal benn politicien sax boo ko nee PSE ñaata axe la du la mën a répondre te day di défendre président aussi. xam nga problème bi posé mooy benn formation defuñu ko ils font la politique pour avoir quelque chose du ma sax pour avoir de l'argent
la majeure partie politiciens au Sénégal yëpp ils font la politique pour s'enrichir tel n'est pas le cas gis nga li nga wax dañoo def ay école de politique def ay université d'été loolu PDS def nañ ko fa ñun ñi dem nañ Saly dem nañ hôtel Terrou bi dem nañ hôtel des Almadies def ay entretien ak ay kàngam ay professeurs ñuy defal formation mais loolu affaire defagu ko loolu rek posé na problème mosuguma dégg mbokk ñu def ko Baba man bokkuma ci parce que guma ci benn conseil itam li parti bi amee problème noonu la amee problème parce que structure ñu fu ci bari quoi. xam nga loolu mooy problème fondamental bi dama ko wax ci benn émission à Dakar président il doit prendre sa responsabilité avec ses deux mains structure parti bi bu ko defoon depuis 2017. wala bu def ko depuis 2014 mais est-ce que normal puisque vu que yéen parti bu ndaw ngeen da ngeen a ñëw rek falu noonu ci muy opposition sax ne da ngeen a falu accidentellement. est-ce que itam c'est pas normal est-ce que normal itam parti bu bees itam. raison pour laquelle mu structuré parti bi xam nga structuré moom ñaar rek da nga am fii rek def ko gis nga bi ñuy structuré PDS 2006 la Abdoulaye Wade falu 2000 Abdoulaye Wade falu 2006 la structuré parti bi. mais est-ce que lii tanewul parce que bu ko defoon tey jiital Moustapha Seck ñeneen mer mu jiital non gis nga xoolal li tax mu baax moo nekk ci pouvoir bi bu ko defee département bu mu dem dana am benn leader bu mu fa am jël ko jox ko ay responsabilités joxoñ ko ñi bëgg a ànd ak moom danañ ànd ak moom te damay ñëpp sax dañuy ànd ak moom coow li mën naa bari booy def mais boo defee ba pare il faut maanaam ñu ranger wu te loolu day dimbali parti. voilà Moustapha dernière question boo xam ne du politique pourquoi jeunes yi amatuñu esprit entreprendre ñoom dañuy bëgg rek par exemple réussir coûte que coûte mais kenn du ci démarrer benn projet boo xam ne que long terme par exemple ngay gis par exemple réussite bi quoi mais dañuy bëgg réussir coûte que coûte quoi. waaw loolu mooy ñàkk jom gi rek xam nga nit bu fekkee dañ la yar éduqué la xam nga gis nga loolu sàcc rek moo ko mën a maye xëy rek am sàcc rek moo mën a maye loolu ñun biñ commencé liggéey yàgg na. on a beaucoup de projets yoo xam ne si nii maanaam dana servir Touba servir leneen ak leneen mais xëy ni da ngay dugg ci politique bàyyi say activités yëpp nangootoo xëy marché nangootoo dem ca tool ya politique ànd ak Moustapha Seck rek parce que da ngay gis responsable politique yu bari yoo xam ne que amuñu métier quoi boo leen waxee. mais c'est ça responsable politique quoi. waaw mais loolu du métier politique du métier. xam nga loolu mooy problème mu Sénégal ca man li ma métti ma ci loolu mooy ndaw ñee ko ëpp ci luñ ko def ndaw ñu toll ci liggéey war a dem liggéey ndaw lu toll ci war a liggéey di liggéey. ànd ak leader boo xëyee yaa nga Ndakaaru bu ngoonee ya koo àndal tey bu subaa nga ànd ak ka ci des di lambar yi ca war a mën a am métier bu politique jotee nga dem politique yi. est-ce que askan bi duñ ci am responsabilité par exemple nit koo xam ne moor lay mel rek solo costume doo xam lu muy liggéey par exemple ñëw nga fal ko mu dem ci kaw di tourner caisse yi aussi est-ce que askan bi duñu am responsabilité parfois. xam nga dañoo jàpp ni maanaam ku fi politique du am xaalis moo tax ñëpp dugg ci politique bi loolu moo tax parce que jàpp nga ne yow liggéey nii mu du la mën a may xaalis te pourtant lii rek moo fi may xaalis Sénégal donc ngay gis maanaam politicien milliardaire kon xam nga ni les choses ne sont pas correctes li nga wax ni loolu moo ko indi bu fekkoon ne dañu redynamiser bu ñu fekkoon dañu maanaam organiser waat politique bi defal nit ñi formation jàng sax nanguñ ko def jàng képp nanguñ ko def ba pare toujours ñi ngi rey seen bopp ci kar loolu parti politique am nañ ci responsabilité gis nga ab jeunesse bu fekkee day ànd ak yow di def politique da nga leen di xamal li mën a nekk mënoo jox kenn responsabilité boo xam ci attanu ko da ngay jëli nit ñooñu nga defal leen formation ku ci am benn niveau bi nga defal ko renforcement de capacité. mais si d'une part aussi parti est-ce que amuñu par exemple responsabilité le fait que bu ñuy choisir député duñu xool ba xam koo xam ne que jàng na mën na bind projet de loi mais koo xam ne que yàgg na ci parti bi wala kay mas na jàng. wala mas na yàgg mën na bañ a nekk da ngay gis gox bi rarement ngay gis député bu la ne mas naa bind benn projet de loi wala mas naa proposer. gis nga xam nga 13e législature lañ nekk. boo calculer le nombre de députés yi jaar ci législation bi ñi ci bind projet de loi pour 50 députés. te des milliers de personnes jaar nañ assemblée nationale kon xam nga yaa problème waxuma la mën ko bind de mais lire ko donc mënuñu ko def. parce que qui traduit trahit. voilà effectivement léegi loolu dafa poser problème boo dee fal nit assemblée nationale dafa war a conscience ci li nga koy jox lu mu doon xam ko d'abord ba pare bu projet de loi ñëwee mu war a tàll projet bi xam ni projet bi am na njëriñal askan wala amu ko mais da ngay jël Moustapha Seck uniquement parce que sa parti la bokk leer la nañ ni maanaam sa homme de confiance la boo ni woon suba. on doit tuer des gens sax dañ koy wote assemblée nationale mu ni nañ ko wote. bien sûr parce que récemment am na benn député bu ne je suis le député du président et non peuple parce que président moom moo dugal ci liste bi aussi. c'est un peu grave aussi parce que les députés devraient par exemple ñoom ñu représenter fa askan bi quand même. man nag loolu dafa bokk ci li may xeex marche na de pied lent mais sûr dama am objectif bu ma visé dama koy atteindre incha allah rabbuna
assemblée nationale du Sénégal bi am naa ci responsabilité. donc rupture amul assemblée. rupture amu fa ca dafa war am ci jeunesse bi ñoo ko fa yóbbu jeunesse bi gëm seen bopp ca mën a ànd ñuy ànd yu indi fa rupture ay mais liste yi ban liste nga ci gis mu dugal ay jeunes assemblée ban jeune moo fa nekk assemblée bi 165 députés yi amuñu 10 jeunes loolu fu mu tegee les jeunes sont plus cadres ñoo gën a ñoo ëpp xam-xam mag ña fa nekk fuuf ñoo leen ëpp volonté gis nga li nga mën a def pour convaincre jeune bi li nga mën a def pour maanaam sensé avis bu mag bi voté loo ko loi bu baaxul mënoo ko def pour jeune bi parce que maanaam son avenir en dépend am na loolu boo ko bëggee indi assemblée bi mu leer ko ni lii dafa war a dund ak moom d'ici 70 ans day lànk ak quel que soit nag koo doon ci moom moo tax dañu war a privilégier bi di leen yóbbu assemblée nationale buñ ko parti politique mën def jeunes yi am seen fulay bopp wut seeni liste dem assemblée toog fa ni fa faax lu ñu fa indi bu baaxul ñu dàq ko ci àll ba. mais itam est-ce que parrainage beeg yi itam du affaire yoo xam ne itam moo koy jafeel parfois pour gars yi am liste par exemple benn indépendant personne boo xam ne dafa bëggoon a defar benn mouvement indépendant pour imposer wu quoi. xam nga parrainage man bu ma nekkoon assemblée du ma ko tey. ah bon anduma ci parrainage su ma nekkoon assemblée kenn mënu ko taxawate xam nga lan la réew mi dafa toll foo xam ne am na yeneen projet de loi yu ñu ëppal njariñ fuuf ñu yóbbul ay parrainage. da nga jàpp ne parrainage c'est sans politique la voilà xam nga voilà c'est ça la réalité man loolu laa jàpp. dañuy wax naan dañu bëgg a maanaam limiter les listes buñ ko bëggee def mën nañu ko def Sénégal mosuñoo gis élection présidentielle listes yi romb wex Sénégal bu mas 22 listes moo fi daan am élection législative ren la passé nangami listes yi ku ne xam na li ci xew. lu ci xaw 47 listes sëñ bi. da ngay dëggal ñu ne état bi ñoo nekk ci. bari na ci liste yoo xam ne état ñoo nekk seen ginnaaw. ah bon élection yi jàll. élection yi passé bari na ci parce que bi élection yi passé gis nga ne mu demee automatiquement dañoo dem rancé wu ci kon boo duti quoi di teg ay parrainage mën na ñàkk parce que bu listes yi bare c'est grâce à ñoom. cette réew mi dafa toll foofu ji doonul ni maanaam da nga nekk ci pouvoir bi bëgg a rester ci pouvoir bi tax yoo xam da nga lu la neex def aussi. warul demee noonu. voilà dernière question suñu député yu gox bi que ça soit que ñu bokk ci ñu jàll ci liste nationale ou bien que ñu jàll ci liste départementale bi est-ce que ñu ngi taxawal gox bi ni ñu war a taxawee député gox bi. non jàpp ma ne ñu ngi taxawal gox bi ni mu war a taxawee parce que bu ñu dee def plénière wala ñuy def maanaam vote budget du ma dégg maanaam ñu défendre département bi parce que département bi li manqué dafa bari. ministre bu fa jaar am na loo xam ci waral lool nga ko Touba te gisuma ñu taxaw ci même buñ ci taxawee taxaw ci assemblée bi nii ministre bi ñëw nga ne ko Touba war naa am nangam ak nangam daa doyut un député dafa war a doon député du peuple di recueillir xalaatu askan wi di ko yóbbu assemblée su ci mënul dara buñ ko waxul mu taxaw ci rajo bi dénoncé ko ba ñëpp di ko dégg mosoo koo dégg député bu fi taxaw dénoncé lenn loo xam ci nii pour askan wi la. inondation yi ngay wax léegi député yi mën nañu taxaw balaa ñu ciy jublu léegi ñu commencé cee wax di wër point yi nga xam dañuy inondé yeneen ak yeneen ndox mi manqué mii député mënoon naa ñëw tey jii jël ab rajoom taxaw wax ak média bi ni leen koñ sàngam. député yi am na ñu ne Touba dañ leen a bëggoon a fay loolu ndox ñoom ñoo fexe ba loolu gàntal loolu. xam nga loolu lépp pour maanaam yóbbu sa base politique xam nga yooyu da nga koy wax uniquement pour maanaam peut-être nit ñi naw la wala yu demee noonu mais jëmmi ab député bu état wu Sénégal bëggee fayloo Touba ndox ab député mënu ko empêcher. parce que député yooyu di wax loolu noonu am na ñu leen gën a capable am na ñu leen te gën a am expérience ci assemblée bi ni muy doxee bëgg faa gàllankoor ab projet de loi ci taxul mu gàllankooru kon yooyu bu ñu taxawee di ko waxee aussi dañ koy wax rek pour maanaam nax seen bopp wala. waaw jërëjëf yéen auditeurs yi doon suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké fréquence 97.1 ñu leen doon fàttali yéen a ngi doon suivre seen émission ndogu ak Baol Média Moustapha Seck lañ ci àndaloon bu Jannatul Mahwa Moustapha yéen kàddu ngay tàggatoo. sant la bu baax a baax di nuyu également auditeurs u Baol Média yëpp di sant responsable politique yi fi nekk ak ñi nga xam ne dañuy œuvrer pour la ville sainte de Touba ak le département de Mbacké. di ñaan également son excellence président de la république yàlla ubbim xelam ak xolam ba yi nga xam ne ay rëq-rëq la ñu mën ko rectifier li baax ñu mën cee gën a góorgóorlu ba bu 2019 ñu mën a am ndam ci kattanu yàlla. jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi doon suivre seen rajo Baol Média FM ci fréquence 97.1 ci diwaanu Touba Mbacké tey nag ñu dalaloon Moustapha Seck Jannatul Mahwa bokk ci parti APR di jàppal tànk njiitu réew mi président Macky Sall ngeen àndoon ak Mor Mbaye Cissé ci kàddu gi di ko sant bu baax ci nangu gi ñu nangul nekk suñu invité di leen sant bu baax di leen jox dig daje suba incha allah ci beneen émission ak beneen invité jërë ngeen jëf ñu fanaan jàmm.
seen émission ndogu li ci Baol Média FM ngeen di ci ànd ak Mor Mbaye Cissé Diop moo leen koy présenté tous les jours à partir de 20h lay doon fii ci biir Baol Média FM 97.1 ñi ngi ciy dalal bépp way politique bàyyi wuñu kilifa diine bàyyi wuñu kilifa aada yow mi bëgg ku la dalal mën nga jaar ci numéro de téléphone bi 77 504 04 79 77 504 04 79 ba tey yow mi bëgg a sponsoriser émission bi Baol Média ubbil na la ay buntam mën nga ko jaar ci 77 177 43 70 77 177 43 70 Baol Média daal ca kaw ci kanam ci lu baax.